waaw mbiri Serigne Touba. léegi Iblis moom moo xamul wax ngànnaay yi moom yëpp du fi xaj. déedéet yenn ci mu beral Sëñ Touba yoo xam waaw kay am na ngànnaay yoo xam ne moom Sëñ Touba kese la ko beral. yooya bokk na ci. Iblis day jëfandikoo ay doomu aadama ngir yàqal ñeneen. maanaam daa jëfandikoo tubaab yi ngir gàllankoor liggéeyu Sëñ Touba. loolu benn la ci ngànnaay yoo xam ni Iblis jëfandikoo na ko ci jàmmarloo gi mu jàmmarloo sëriñ bi. jëfandikoo yi dem ay yenn nit lu mel ne naaj yi masalan ca Mauritanie. benn naaru gànnaar boo xam ne dafa ñëw jébbalu ci sëriñ bi mel ne taalibe waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne moom seetaane moo ko ngemb rek. waaw ba mu jébbaloo sëriñ bi nongul ko njébbal gi jox ko ay bayit yoo xam ne da ko wax ne ko nga di ko saxoo bis bu set nga di ko jàng nga xam ne moom daa mujjoon du selaw waxtu woon da koy jàng ilaa siwaaya durru ka sheytaani ñetti bayit la waaye xam nga bayit yi moom bu xamoon dara rek dara xam ne loolu Sëñ Tuubaa da wax ne seytaane mënta agsi fi man lor itam mënta agsi fi man maa lahuma alayya min sultaani lor ak seytaane ki loram dal mënuñu agsi fi man bayit ñetti bayit la allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati ñetti bayit yooyu la ko jox ne ko dee ko jooru waa ji di ko jàng waxtu ne nga xam du selaw moom tëdd wala lekk wala julli yooyu moo koy tàggaleeg moom waxtu ne mi ngi koy wax waaye genn guddi nag Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana nee na ñu gis ko mu summee ko ndax xam nga booba ci digg àll bi ci lëndëm gi bu solee ay yére yu day feeñ mu simmeeku ba na nga xam ne dara waru ko mu dem na wuti bërëb ba sëñ ba ne moom ne fekk sëñ bi mel ne luy dallu mu jël jees yi yëkkati ko di xool fan la ko war a door sëñ bi fekk na booba am na kenn ci mag ñi ànd na sëñ bi ku nekkoon ci jàkka ji di julli di dundal guddi gi kooku moo gaaw wax ko bëkk néegul sëñ bi ñu ñëw fekk ko mu tiim ku baax ki ba nar ko dóor jees ji yàlla dogal nag nee na ñu songook moom rek ànd ak moom dalu fale yuuxu yi bari sëñ bi mu jógee nag ci la leen wax ne nañ ko jéggal wax ne buñ ko def dara daal di koy boole ak yeneen i gars yi ne leen yóbbu leen ko ba ca poste ba poste gendarmerie mu jox ko tubaab bi waaw seen alal la booba xam na ne ñoom seen alal la bi ngoog ñu mel noonu xam nga loolu ci ngànnaay yi nga xam ne itam lu mel ne ca biir tukki ba sëñ Basiru wax na koo xam ne dana moom jëmmi seytaane la yor moom nga xam ne mbugal mu ne teg na ko sëñ bi xam loolu yooyu masalan Sëñ Tuubaa daana wax ne seytaane bi mu gisee sama liggéey bi jag gi mu jag mu xam ne mënu ko yàq dafa wax ne dinaa ko xajamal nen ni mu koy xajamale mooy kum gis melul na mu war a mel mu ne la kay tuddoo Sëñ Tuubaa loolu ci ngànnaay iblis yim xeexe sëriñ bi ci la bokk mooy mboolem ñi nga xam ne meluñu nañ war a mel bu gisee Sëñ Tuubaa lañu tuddee dañuy tuddoo bari leen nañ ko lool ñoo xam ne boo leen xoolee duñu la nuru dara duñu yor melokaanu nit sax ku nitee waaye dañ naan man Sëñ Tuubaa laa gëm moom laa yaakaar waaw te léeg-léeg sax dafay wax ne maanaam boo demoon ci ñi gën a dëng ñi ci bari ay murit lañ waaw waaye nag maanaam ñi ci bëgg Sëñ Tuubaa rek am na ñoo xam nag xëy na seen bakkan leen man dëgg la teewul bëgg nañ sëriñ bi loolu sax xam naa dinañ ci dikk ndax li tax diggante bi doy waar mooy yaakaar naa wax nañ ne yonent bi moom benn xalaat la am bi muy dëddu mooy xeetam bëgg leen a ràmm yërëm leen am na yërmande ci ñoom dañu dem loolaa tax suñu borom ñeewante ko te Sëñ Tuubaa mel na ni ci yéeneem ak yitteem bi mu jógee lu xett li mbindeef yee ko tax a jóg kese waaw xam naa nag loolaa tax Iblis moom beral ko mbir spécial ndax bu mission bu réussir rek dana ko yàqal loo xam ne ba tey Iblis jëfandikoo na beneen ngànnaay boo xam ne danaa ko wax mooy wahabiya yonente bi dafa waxoon ne maanaam qarnu sheytaan fi wahabiya juddoo muy najd wax ne hunaaka yatlu'u qarnu sheytaan ne qarnu sheytaan foofu lay feeñ léegi nag buñ seetloo jëmmi woote sëriñ bi itam
bari na xajamal goo xam ne ñi ñu tuddee waxam yi ñu ngi ko ci dugal ñu ngi ko ci jéem a xajamal te loolu liggéeyu seytaan rek la masalan tey mën na la jox misaal ci ginnaaw am na ñaari téere yoo xam ne bind nañ ko al mutanabbi'una fil islam wa xataruhum ala al fikr wal mujtama benn docteur saoudi bu ñu wax Ghalib ibnu Ali al Awaaji moo ko bind nga xam ne wax ne ñi nga xam dañuy woote yonent wax ca wax yoo xam ne dara wéru ci te xam nga loolu ku ko liir man da nga ci jaare bañ sëriñ bi moom te fekk wootewul te la muy wax sax dara da ca wérut am na sunu mbokk mu baax ku ñuy wax sëñ Souleymane Badiane tontu na ko téere bu am solo tuddee ko al kawkabu durri fii naqdi mazaibi Ghalib ibn Ali am na beneen gëstu itam boo xam ni ki ko def sax fii ci dëkk bi la dëkk ci réew mi la dëkk ab kay la nii daanaka du téere mënuñu ko tuddee téere mu dajale ci wax yoo xam ne dara amu ci moom it am na sunu mbokk bu baax ku ñu wax Oustaz Moussa Daouda Ndoye bind na ci téere bu am solo leeral tontu yu am solo ci wax yooyu mu tuddee ko tanqibaatun mujaza ala risalat Sidi Kunta ku ñu wax Sidi Yaxya Kunta moo ko def tudde woon ko at tariqatul muridiyya abdun wa naqdun fi dawil kitaab wa sunna masalan loolu boo ko toppee mbind yooyu dangay ne itam seytaane xeex bi mu xeex sëñ bi jaare na ko ci wahabi ngir xajamal image u Sëriñ Tuubaa waaye yàlla def na Sëriñ Tuubaa am na murid yoo xam ne ba léegi ñu ngi taxaw di ci défendre image sëriñ bi loolu lu mat a taxaw la xam nga wahabi du école fiqh du école tasawuf jàngalewuñu dara jàngalewuñu théologie jàngalewuñu dara tey maanaam moo wahabisme ci boppam ambassadeur Russie bu Constantinople moo ko jëkk a wax en 1883 boobu fekk na phénomène bi nekk lu doy waar ci biir Arabie Saoudite li ci des it mooy dañ leen di fay organiser leen ngir ñu ñaawal l'islam man bi ma ci defee ay gëstu itam gis naa li ñuy wax totalitarisme islamique maanaam ku mel ni Abu Bakri al-Baghdadi bi muy def xutba sax ci bi mu duggee Bagdad gis nga muy wax ne jullit ñi nañu ñëw jaayante ak moom ndax moo fi nekkal yàlla ci kaw suuf nangam ak nangam mais franc-maçon la il a été coopté à Guantanamo Abu Bakri al-Baghdadi bon rey nañu ko sax mais ces courants de pensée violents nga xam ne amuñu respect ci dara ba noppi noo mën di jéemee l'islam rek ñu génnee la yow maanaam ñoom dañu ubbi buntu rek ku ne nii rek ñu ne la génnal l'islam boo su jootee génnal l'islam loo def rek génn nga loolu nag defe naa ku am xel tuuti rek totalitarisme moo waral ceddo tey Paris mun nga fa dem fekk fa imam boo xam ne baal leen ma ci kàddu gi mais góoru xam nga essayé nañu ko bon am na yoo xam ne c'est déjà passé dans l'église waaw boo demee ay Scandinavie ay Suède ak yooyu da nga fay fekk léegi ay làbbe yu jigéen léegi nag xalaat yooyu tamit dafa bokk ci xalaat yu bon yi nga xam ne léegi dañ koy jéem a dugal ci l'islam yooyu yëpp daf ci bokk galgal yu bari ci mi ngi noonu moo tax programme Iblis moom les pensées wahhabites sont très dangereuses amul lu ñuy apporter l'islam y a rien de constructif là-dedans ci kaw jullit ñi rek la ñuy dal bu ñu xëyee ci kaw jullit ñi la ñuy ne ba jant bi so léegi jullit ñi bu ko defee ñi muusul nekk fa di tontonteeg ñoom mbaa ñuy saa li ci gën a bon sax mooy werante boobu ñu lay def loo te bu fekkee ñun murid yi dégg nga li sëñ Tuubaa wax sëñ Saliou daana ko faral di nett lu bari werante biddanti ak téesante ku koy def doo àgg waaye ñoom am nañu jot am nañu ay groupe WhatsApp ay salarié lañu boo duggee mën nañuy weranteeg yow ba yomal xeyam ci ngoon dara dérangé wu leen mais man bëggoon naa xam Serigne Touba jamono jiñ ko jàppee yóbbu ko ci yoon wi juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ce qui veut dire que juróom-ñaari koor fekk na ko fa waaw mooy def moom ci li ñu bëgg a dugg nii rek ndax Serigne bi dafa mel ni dafa gis soppem bi ci jàkkee Daaru Xudoos bi salaatu wasalaam waaw kon bu la neexee bëgg damaa ñëw ci Serigne Touba itam am na ngànnaay yu boppam yoo xam ne moom la jàpp moom la jaglee Iblis am na itam fu mu jaar ak moom daanaka diiru dund gi waaye xam ne loolu du ci xaj waaw noo ko mën a tënkee rek ci nu mu la jubloo rek li ma ko tënkee mooy Sëñ Tuubaa moom yàlla la àndal ndax dafa jëmmal leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëmmal njubug yonente bi dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ci jëmmal diine ji ak yeesal ko ak taxawu ko ak jàngale ko loolu moo tax maanaam jëmmi Iblis moom du mën a maneeg sëñ bi ndax Iblis ak lëndëm la
rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo di leer loolu Sëñ Tuubaa wax Sëñ Tuubaa da wax ne yonente bi mooy jëmmal léppi leer aku yiw aku mbaax iblis nag mooy jëmmal ak mbon aku lëndëm lëndëm ak leer nag duñ daje mukk Sëñ Tuubaa nag dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy jëmmi leer moom sayyidina nuuri rasulillahi noonu ma ko waxee moo tax moom ngànnaayam yëpp daanaka ngànnaay suñu borom la ndax day wax ne moom azudu iblisa bi daatillahi jëmmi suñu borom mooy ngànnaay li may xeexe iblis am na feneen foo xam day wax ne wéeru ci moom ak ñaan ko ak dellu ci suñu borom loolu mooy sama ngànnaay am feneen foo wax ne laa ilaha illa allah baat boobu lay xeexe iblis laa ilaha illa allah dawa nafaahu an qasdi janabillahu qataan bi laa ilaha illa allah am na feneen foo xam day wax ne jëmmi bindum Sëñ Tuubaa rek leer da cee ne goo xam ne day dàq iblis moo tax xasaayid yi yàlla da cee defal sëñ bi ne maanaam ki koy jàng bu fekkee jàng na ko ci pas-pas bu wér ak ku dëggu ak yéene ju sell seytaane du ko ñemee ci waxtu bi muy jàng xëy na rawatina ndax leer da cee ne goo xam ne iblis ñemewu ko lam taktub dafa wax ne wajaal tawali fii anwaaran te nuur loolu wax na ci lu bëree bëree bëri ba tey wax na ne dana ko dàqe ci jëmmi ay xalaatam iblis ñemewu ko loolu Sëñ Tuubaa wax na ne samay xalaat ak samay pas-pas yooyu benn len la ci iblis ñemewut wax na ne bu ma toogee di xalaat nii rek loolu moo raw ci iblis ak ñooñam moo raw ci ñoom ab armée waaw loolu la sëñ bi wax na ne mata qara'tu aw amaltu fikari surtout la daa iblisa fawqa al askari waaw moo raw ab armée bu mag ci iblis ci moo toogee di xel mi du génn borom du génn borom subhanahu wa taala du génn mukk jàng alquran itam wax na ne bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne moom lay dàq iblis ak salaatu ala nabi ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak yu bare bare loolu nag moo tax yàlla musal ko ci moom ba ni mu demee ci géej gi ni mu demee ci géej gi itam wax na ne ca Maayomba foofee la ko suñ borom defe nag mu daan iblis moom waaye taxul iblis bàyyi seetaane si nga xam ne moom la ko boole loon moom bi muy dem ci bi mu daata dem ci géej gi rek la wax ne moom yàlla def na moom faat na ko mooy qataltu fi bahri shaytaanan mi ngoog wa kabkabahu am na fenn fu wax ne amaata shaytaanil mumiitu baadama qaarana ni li aksasin wa nadima foofu sa aksasin la moom 1321 ci gànnaar len foofu laa ko faate moom foofu laa ko faate am na beneen bayt bu wax ne waqat xaaba seytaani taridan wa madbuha mooy dañ koo rendi ñu ngoog léegi iblis moom ci boppam jëmmi iblis mu mag ma ci boobu nag mel na ne moo jàmmarloog sëriñ bi mooy ñëw yim daa ñëw ci kër sëriñ bi ci njaareem waaw ñëw na ci sëriñ bi ay yoon fekk na ko fële ca Jolof am na bis boo xam ni sëriñ bi dafa wax ne iblis daa ñëwal boppam ndax bu dee Mauritanie gis nga naaj yi moom la yebal bu dee ci géej gi itam maanaam jëmmi tubaab yi la jëfandikoo ak yenati nit nga xam da leen di jal ci kaw sëñ bi waaye bu dee ca Jolof moom dafa ñëwal boppam kon mi ngi ci jawaami ak kalim bi sëñ Abou Kébé génne te bàyyi sëriñ si la def ko wax ne sëñ bi dafa julli benn bis suba ba noppi daa di ca Daaru Rahman ca Ceen daan ne nag mboolem ñi nga xam ne ñooy jànkati alxuraan waa daara kam nañ ma fekk Daaru Xudus ba ñëwee mu wàcceloo leen ay kaamil bañ ko wàccee ba àggal mu ne leen nañ tëj bunt kër gi ku duggutoon bu mu dugg ku nekkoon ci biir bu mu génn indi leen ataaya ñu koy defar nes tuut nee na ñu gis benn waay boo xam dafa ñëw fëgg ñu xool ko ci bën-bëni kii bi ndax suñu waxoon ne bu leen ubbi gis ko mu ràngoo lu ne jaxasoo taq yor ay mbir yu kenn xamul nga xam ne mësuñu ko xam ñu laaj ko luy sa yitte mu leen sëñ bi laa bëgg gis nee na ñu bëgg ko wëlbati ne ko sëñ bi fa waxtu yu mëne si ko gis mu dogu ci ne faw dana gis sëñ bi ba coolu bare nag nee na sëñ Tuubaa génn ñu génnee laaj leen lu mu doon ñu ne ko daa am jëmm ju taxaw fee melo bu day waar la yor nurut melo waaju baax moom nee na sëñ bi daa ñëw ba janloo moom taxaw di ko xool diir bu yàgg di ko xool mu di ko xool ba mu yàgg ne sëñ bi wëlbatiku ne leen fexaleen ba mu jógee fii te bu dara xew bañ ko génnee nag ba mu sori nag leen wax ne kooka iblis la daaka iblis allahin ne leen tey jii de bu mu fekkutoon ci kaw suuf dana yàq ci suuf si yàq gu rëy kon foofu mu xam nga daal dikkal boppam am na jamono joo xam ne ci njaareem itam ba tey fekk na ko boo xam ne dafa yore melaw kenn ci rakkam moom sëñ mag bi
nga xam ne ba mu ñëwee sol mbaxanaam sol ay dàllam waaye nag colin woo xam ne dafa nuroog benn kenn ci rakki sañ yi jëlu ma koy tudd bi mu ñëwee nag waxut salaamaaleykum da wax ne saamaaleykum saamaaleykum xam nga assaam mooy faatu ci arab saam yahood yi moom lañ daa wax léeg-léeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu waxee loolu sëñ bi ne waaw kii gën a nuroog diw waaye man de dal yi de ma jaaxal ndax bu doon kookoom kilo du sol ay dàll fi kanam sëñ bi mais mu xam ne pexe moom sottiwut fekk sëñ bi xam ne nag mu daal dëpp kon daana feeñu sëriñ bi ba ni ko nag ci njëreem nag la sëñ bi wax genn guddi alxames goo xam ne da wax ne yàlla musul na ko ci moom ba mujj seytaane ci moom ñi meetul sëriñ Tuubaa mujj na léeg-léeg mënatul a teg bët sëriñ bi maa ne fi sëñ bi ne dañuy doxale ak moom kiiraay mujj na itam jëmmi sëñ bi ci moom ak lu aju ci moom ak i këram yëpp maanaam ñimeetu faa jaar mu gëlëm ci daal mu gëlëm ci waaw sëñ bi wax na itam ne loolu yàlla defal na ko diirub mu fi ne ci kaw suuf waaye waxul itam nag ginnaawam ci mujjam itam sëñ Cheikh Sarr nett li na ne Iblis ñëwal na boppam ci mujjam boo xam ne xam naa ne ginnaaw moom sëñ bi yàq na ndax Iblis wax na ko ne kaw li ma doon tabax lépp màbb nga ko loolu la ko wax léegi moo tax ci mujj gi nag benn bis mu ñëw bi ñëwee nag booba xam naa dafa jéngu li wala fi wax jéngu rek la def bi mu ñëwee sëñ bee ko nett li fekk boobu mooy jataay yi sëñ bi mujj def sëñ bi jataayoo na ak mag ñi seex si jataayoo ak doomi seex si jataayoo ak taalibe yëpp bi mu ñëwee nag sëñ Tuubaa góor mag la ko tudde woon moo leen ko nett li moo leen góor mag de ñëw na fii ci sama kër gi bi mu ñëwee yor lu bonam ne ma dinaa ko tuur fii ci sa kër gi nee na ma yor sama xepp ne ko boo ko fi xëppee de ma xàpp la ko nee na mu ne ko mu meccetu ne ma mboolem lu ma tabaxoon rek ci kaw suuf màbb nga ko waaye nag fa la yàlla maye ak mbaax foofu la ma maye ak bon ak mbon xam naa ne dootoo fi yàggati te boo fi jógee sa ginnaaw dinaa yàq lu bare bari ne ko yow xam naa mënuma ci yow dara sa doom yi itam mooy sa njaboot gi mënuma ci ñoom dara sa saadiq yi itam mag ñi itam mënuma ci ñoom dara waaye say sët duñ ma të murid yi itam yi ñëw sa ginnaaw ñëpp duñ ma mën a të faw dinaa yàq lu bare bari sa ginnaaw sëñ bi daana wax ne moo tax sëñ bi danaa wax ne fi mu ne nii day liggéey may liggéey jataay yi loolu moo tax sëñ bi def ko da wax ne dama bëgg ngeen bàyyi ko xel te maanaam topp yoon wi ma ne ngeen bañ ko jàdd mukk te xam ne kat góor mag yàlla tënkoon na ko waaye fi mu ne nii kat tënk ba tënk nañ ko te fi mu ne day liggéey may liggéey kon na ngeen góorgóorlu mi ngoog bana wax di jeexal loolu sëñ Cheikh Sarr mu sëñ rak ci sëñ Bay Sarr doomi sëñ wala doomam doomi sëñ Bay Sarr moo ko nettali ci kasetam yooyu mi ngoog li ñu xam naa balaa ñoo tëj bunt boobu waaw fekkee amoo loo ci dolli liñ lay laaj mooy nun ndaw ñi nga xam ne suñ borom baaxee nañu ñu bëgg Sëriñ Tuubaa ndeysaan nu nuy mën a def ba gën a góorgóorlu ba sori ko moom mii nga xam ne moo di noonam waaw loolu de man li ma seetlu mooy Sëriñ Tuubaa itam bàyyi wonu fi ne am na yu bari yu ma dajale yoo xam ne sëñ bi dañu ko digal ci suñ ginnaaw bu nga xam ne buñ ca nekkee danañ mucc ci seytaane ak iblis loolu de mat na la ci jiitu mooy wax nañu ne bis dana ñëw ñu jaamu seytaane ci kaw suuf loolu ci li gën a yéemu Sëriñ Tuubaa la ko te bu waa nag yéen na ngeen moytoo jaamu seytaane loolu Sëriñ Tuubaa digaloon nañu ko waxoon na ne fa minhum mi ngi ci majmuu bi seeblaat moolul fa minhum man yaabudu seytaan wa huwa yuxwi wa ixwaauhu ila naar maanaam seytaane ku ko jaamu ci mbewte ngay ne te sawara nga jëm loolu digaloon ne ne bu àdduna yàgg da dégg jamono xaalis le capitalisme dafa wax sax ne am na feneen foo xam dafa wax ne asgoor dëgg mooy koo xam du jaamu seytaane du jaamu adduna du jaamu bakkan xaqiqatul xurri man laa yaabudu dunia wala nafsa wala alhawa wala lain seytaan la ji kon loolu mooy li ci jiitu fi ne nii moom loola daa agsi moom maanaam fi ne nii moom jaamu seytaan day diine joo xam ne dañ ko reconnaître ci ay réew yu bare ñu yor seen église yi bopp yor seen i téere yi bopp yor seen yoonu bopp yoo xam ni yor seen mandarga yi bopp waaw bu dee américain yi nii c'est ce qu'on appelle les églises antéchrist waaw nga xam ne croix bi dañ koy juutal
am na it ñiy def musique yi ñuy wax hard rock ñoo xam ne moom am na ci ñoo xam ne Iblis ci boppam ñu koy woy di ko màggal. am na ci ku ko tuddee doo Divine. nee na ñu ne ko ndax moom da nga koy gis mu ne ni ma feeñoo melow bëy la yor. waaw société secrète yi itam maanaam li ñuy wax ay Illuminati ay franc-maçonnerie ay occultiste ñoo ñëpp ay jaamu Iblis lañ ci kaw suuf. lii sëriñ bi wax mooy yii ngay gis ni yëpp nga di ko gis. ñu jiital nag ci seeni bëgg-bëgg nit ñi saxal lu naqari yàlla ci seen dundin. mooy góor jigéenoo mooy noo ko man di gisee rek. ci yooyu LGBT plus. mooy njabootu Iblis liñ bëgg a aadaal nit ñi. mooy lépp lu nuy tere rek. nu daganal ko léegi nag ci jaamu Iblis. mooy léegi nag ñay jaamu. mooy ñay daje ci seen temple maçonnique ak seen jaamu ga moom mooy lépp lu naqari yàlla rek. waaw ñoom nañ koy def. ci anam gu gën a ñàng nag. mu ngoog ci dañuy gën a jege Iblis. ba tey Sëñ Tuubaa mu kon Sëñ Tuubaa wax na ne bokk na ci li nga xam ne. moo leen mën a musal. sama ginnaaw ci Iblis. ak seytaan yëpp. mooy ndigal yi ngeen topp ko te bàyyi tere. lum nu digal wax na ne Iblis ki muy fëkk mooy kii nga xam ne. du def ndigal. te day def tere yi nee na kooku moom waxtu ne Iblis mën naa am ci moom aw yoon. waaye képp ku aju ci moom aju gu wér fi ne seytaan du mën ci yow dara. waaye li feeg yaa ngi def ndigalam nag di bàyyi tereem. lu mel ni wirdul maaxuusam yi itam wax na ne ku koy jëfandikoo moom Iblis seytaan dal dul ñeme moom. macha allah loolu moom wax na ko ci. lañ doon waxtaanee dem. mi ngoog ba tey itam am na ay ñaan yoo xam ni bàyyil nañu ko fi. yoo xam ni yenn yi mi ngi ci Masaalikul Jinaan yenn yi mi ngi ci yeneen bërëb yi yoo xam ne day musla ci seytaane. seytaan Sëñ Tuubaa bokk na ci lim gën a fàggu. mooy fegu sa diggante ak Iblis. ndax moom dara wax ne benn noon ngeen am. te mooy Iblis moom yi waaw nee na ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam dara baaxu ci. lenn rek moo baax. te mooy jëmmal leeru njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ak ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam lépp baax. te ci àjjana la jëme kenn ak ay pas-pasam ak i waxam ak i jëfam léppam sawara la jëm. ca la jëmale itam nit ñi. ñaare ba ñu daan jàng alxuraan dañu daan wax ne bu ngeen demee ba seen xel jax-jaxal ngeen di hésiter ndax lu baax laa war a def wala lu bon da ngay wax auzu billahi mina sheytaani rajim. ok loolu moom ndax loolu amul ci Sëriñ Tuubaa am boo xam ne ci ngànnaayu Sëriñ Tuubaa yi la bokk jëmale ko ci Iblis. waaw xam nga jëmmi muslu ci seytaane fi ne tey ci xasida yi boo gisee bari na ci lool xasida yoo xam ne da ko def ngir muslu seytaane. ñu gën a siiw xasida gi nga xamitu man yaasimuni min ad-darar mooy ba muy génn di dem ci géej gi. waaye xasida Sëñ Tuubaa moom yëpp rek mën nga ne mbindum Sëñ Tuubaa moom Iblis da ko ragal moom. maanaam jëmmi Iblis moom ñimewul maanaam leeru mbindum sëriñ bi. waaw loolu moom ñimewu ko. ndax yàlla dafa def ci mbindum sëriñ bi leer goo xam ni. maanaam leer gu kawe la goo xam ni maanaam xam nga fi ne tey wax nañ ne booy jàng. booy tudd yàlla. Iblis day daw. an seytaane ñi mu wut yàlla la ragal leerug tudd yàlla yow booy tudd ni boo ne laa ilaha illallah masalan doo ko yëg waaye am na leer gu muy àndal goo xam ne Iblis moom da koy gis waaw Iblis ku ñàkk maanaam inna kayda sheytaani kaana daifan la suñu war a wax ay pexam bëriwul lool te ku gaaw a dam la waaye nag moom daru dàcc mooy fu mu demee itam boo noppee mu del si waat boo bañee lii it mu fexe ba nga def lee boo fexee bay baaxit ci biir mbaax gi la maanaam boo fexee ba dalay wax ne bul julli masalan boo demee ba dogu ci julli mu ne la gaawal ko boo dogoo ci bañ koo gaawal def ko ni nga ko war a defee mu ne la kat yow nii ngay jullee kenn mënu ko nag moom yaa fi dàq julli bëgg nga yéem jëf ji nga naw sa jëf waaye moom noonu lay doxee mi ngoog léegi am na itam ay jikko yoo xam ne Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen ko moytu lu mel ne mer yonent bi di wax ne ci seytaan lay bàyyi ko mbirum seytaan la waaw mer si yonent bi dafa wax ne sawara la maanaam ci seytaan lay bàyyi ko dafa wax ne boo meree da nga wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim boo ko waxee moom seytaan day daw bu la fekkee ngay wax da nga noppi bu la fekkee nga taxaw nga toog bu la fekkee nga toog nga tëdd wala nga jug dem bu fekkee waa ji ngay waxal noppiwul wala nga dem jàpp boo jàppee itam day dem ndax ndox day fay sawara te Iblis sawara la loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne amma xamiyatun wa kathratul ghadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi seytaanin lain aw tàngoor ak xëp-xëp
nee na yooyu jikko seytaan la nee na yooyu na ngeen ko mooy maanaam xat dënn mi nga ko loolu sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik aadanal mu'inu minhu ak rëy itam wax na ne jikko yu iblis la na ngeen ko moytu ndax moo dugaloon iblis ak lu mel ne tey nekk ci deri gaa yu baax yi wax ci nit yàlla yi loolu ba tey sëñ Tuubaa daana wax ne jikko iblis la mi nga bañ a tuub itam dëjjënde ak nuuru ci def bàkkaar loolu sëñ Tuubaa daana wax ne jikko iblis la gis ne itam gën nga kenn loolu sëñ Tuubaa daana wax ne loolu jikko iblis la ak yéen demee ak jaxasoo bu bari ak góor ak jigéen loolu dafa wax ne itam mbirum seytaane la ak yu lënt yeeg ak bidaa ak xool lu xaraam yooyu yëpp sëñ Tuubaa dana wax ne na ngeen ko moytu tey xeex ak iblis seen kem kattan xeeti ñaan yooyu itam xëy na ëllëg danañ ko indi incha allah kon daal ceddo bu ñu comprendre mooy iblis dafa nekk ci àdduna yor programme am te mooy ñun ñëpp ñu dem safara ñun tamit buñ sàgganee topp programme am bàyyi suñ programme kon xeex la daal boo xam ne chaque jour da nga koy mëne dëgg la am na ci sax li nga doon wax ci jëfe ndigali sëriñ bi waaw lu ci sëñ Saaliw doon nett li ci bu sëñ Tuubaa masaana woo mag ñi ba digal leen li yàlla digal te tere leen li yàllay tere ne day dugg ci seen biir di leen wax ne leen kii lim leen wax kenn mënu ko nee na su ko defee nag naan leen bu kii topp gi ngeen koy topp bu ngeen mënoon li muy def kay du ngeen lii mu leen digal kon du ngeen ko topp waaye neen ba muy daaneel kàddoom la ci wax la gën a am solo mooy te topp sëriñ bi dara jiituwu ci def li mu wax waaw dara jiituwu ci def li mu wax waaw loolu sax damay doon bañ mu gudd waaye jëmmi iblis yi dafa am ngànnaay yu mu xeex ak murid yi loolu it mën naa xam bokk na ci lii mooy fexe ba dëddal leen ak ndigali sëriñ bi te tey am na murid yu bari yu baax yu bëgg sëriñ bi waaye nag li sëñ bi digle duñ ca jéem dara moom yow jëmmi sëñ bi daanaka même booy waxtaan sax boo xool ci jëmmi sëñ bi xanaa nga wax ci li sëñ bi doon digle ak li mu tere ak li sëñ bi indi woon loolu waxtaan wa du leen saf duñ ci sawar wala ci pexe seytaan la boobu parce que ci biir murid gi tey da ngay gis yi sëñ Tuubaa gën a fonk da ngay gis ci biir murid gi ñu koy woyofal man sëñ Tuubaa ki mu gën a bëgg mooy yàlla subhaanahu wa taala xam dana gij ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab wax ne li mu gën a bëgg ki mu gën a bëgg mooy yàlla subhanahu wa taala maanaam mooy diineem diine xubbullahi ma xubbi alladi al ida jamaa loolu Sëñ Tuubaa te yàlla moom da ngay gis ñoo xam ne ñu tuddoo sëriñ bi di ko woyfal da ngay gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gën a fonk ginnaaw suñu borom tabaaraka wa taala moom la gën a bëgg te gis nga moom it ci biir alxuraan yi gis nga ko noonu maanaam yi loolu nag pexe seytaan la ngànnaay seytaan yi nga xam ne jëfandikoo na ko ginnaaw bi ngir xeex ko murid yi itam dama jàpp ne ci la bokk ndax nun mandargay cofeel ak maanaa ñun ñi nga xam ne ñoo xaw a jàng tubaab yi dañuy faral di woy ku ñu bëgg woy yoo xam ne da lay wóor ni kii xolam ak léppam mi ngi ci biir woy wax te mel na ni Sëriñ Tuubaa xëy na niñ ko war a mën a jàngee ba léegi ci ni mu woyee mbëggeel gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa daa mel ni xóotaguñ ci daal xóotaguñ ci daa mel ni da nga bëgg a dugg ci waxtaan ci beneen bi waaw insha allah xam nga Sëñ Tuubaa man li muy wax dëgg-dëgg waxtu ne te jëpp ma ne dara mën na ko dindi mooy ku ko gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla sàkk ko xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjam xam nga fanam yi mujj bi mu nekkee ci wéradi gi dafa siyaare ji fi ñuy wax baqiya mooy armeel ya ànd ak ki ñuy wax abu muwayhiba bi mu génnee ci armeel yi bi mu siyaaree ba dëpp dafa jékki-jékki rek metteetlu wax ne wadittu law laqiitu ixwaan yi aka neexoon ma gis sama soppe ya am na beneen riwaay boo xam ne dafa wax ne mata alqa ahbaab yi kañ lay dajeeg sama soppe ya léegi saxaaba yi am na ci beneen riwaay yoo xam ne saxaaba yi dañ ko wax ne xanaa noonu duñ say soppe mu leen yéen samay saxaaba ngeen ne leen samay soppe yi dëgg-dëgg sama ginnaaw lay ñëw wax ca nag ne am na ca koo xam ne yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa maalihi dana am ci sama soppe yi jëmm joo xam ne wala kenn ci ñoom buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa njaboot gépp ak li nga am ci kaw suuf te teg bët Rasulullahi benn xool rek mu jaral ko nga xam dana ma nangoo jote mboolem li mu am yëf di bi ru'yati ahlahu wa maalahu ci beneen riwaaya ba riwaayat imaamul Bazzaar loolu nag wax waxtu damay wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek lañ gis muy koo xam ni yonent bi jaral na ko loolu jaral na ko njabootam
jaral ko léppam waaw loolu Sëñ Tuubaa rek lañ ci gis maanaam gis nañ Sëñ Tuubaa am lépp da koo jox Rasulullah da ko daa giñ xam nga jërul ngiñ loolu waaw léeg-léeg mu giñ ne giñ naa ci yàlla ne bëgg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu wax ne man li ma yàlla jox fi ne tey masalan hadiya yi rek dañuy xool lépp lu mu am jox na ko hadiya jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi ni xam mboolem lu ma am rek ba ci xalima yi ba daa yi may bind def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan jox naa ko sama ruux da koy lim xam nga loolu mën na ci waaye mu ne wal badan yaram it jox naa ko hadiya wa waladi samay doom it jox naa ko hadiya def naa ko hadiya Mustafa wa walidayya sama ñaari waajur def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fil alam xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi ba ci kër yi ma am laka yaa nabiyu manazili samay kër defal naa la ko hadiya wa mawatini ba ci dëkk yi ma am yëpp ak biir réew mi ma nekk lépp def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dem dayo la moom dara wax ne Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna benn bànneex moo fi am muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha maanaam lenn fi rafet lenn fi neex muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daa wax ne man li ma am damaa doy sëkk ndax bëgg naa Rasulullah te ku bëgg Rasulullah amatoo leneen looy sàkkuwaat ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi maanaam moom dadaa wax ne maanaam jenn yitte la am menn mbirit moom lay daw jëm lenn rek ma yitteel ci kaw suuf loo ma gis ma yëngatu lenn rek laa cay dàkk mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu dadaa wax itam ne tudd turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy leerug sama xol mooy liy dundal sama xol mooy mbégteem sama xol itam waaw mooy cawarteg sama yéen a ngi seetaan Lamyn TV.